aywa ñu dem ci Modou Fall yëkkati na kàddu ci situation ba am TFM daa mel ne ni kuy weddi daal gars yi xibaar bi ñuy wax waaye nag gars yi xibaar bi ñuy wax waxuñu ko sànni Pape Cheikh Diallo moo ko wax ñu jëlee ko ci moom ndax moom moo fay liggéey moo ni ñaari weer a ngi ni jotul fayeekoom ca TFM sénégalais wax ci nag nee na nañ bàyyi toog ca seeni site di fay ko fukki junni di wax la ca kër ga Alaaji Modou. maa ngi seetaan ci TikTok bi benn site internet xam nga lan lañ def débat. TFM nee nañ 2 mois fayuñu mooy débat bi. site internet boo xam ni maa ko gisal sama bopp ci TikTok bi. ñu toog nee nañ thème bi thème mu site bi. mooy Pape Cheikh Diallo moo wax ci làmmiñam ni TFM nee na 2 mois fayuñu leen. wala fayuñu ko moom. loolu lañ def thème. lan mooy seen yoon ci sunu télé bii. liggéeyoo leen fi. amoo leen fi contrat. soxlawuñ leen. ay animateurs yu perte. liggéey ba seen carrière di waaj a jeex. birig bii mënuñu loo wax ni ñoo ko moom. amuñu benn njëriñ ci société bi. ay dof yu kaalawu toog. jàpp ni ñoo moom réew mi. topp nit ñi di leen taf ci seen ginnaaw écran yi. tey nag thème bi wala Fall lañ war a waxtaane parce que Fall nee na nangam ak nangam bu ñëpp meloon ni Fall ci réew mii. billahi ñëpp ay am jàmm. du ngeen ŋang TFM génn seen gémmiñ gii. fii ñi fi ne ñi ngi sant seen borom bu wér. koo xam ni ku la yeewoon ci ay nelaw 5 heures du matin. ne la TFM ñoo la defal contrat pour nga xëy si. boo xëyee li ngay njëkk a wax sa yaay mooy saraxel laax. TFM woo nañ ma. fii ñi ngi bien. mais Pape Cheikh Diallo bu génnee ni TFM fayuñu ma 2 mois mais loolu diggante Pape Cheikh la ak waa TFM. waa TFM xam nañ li leen Pape Cheikh jëriñ. Pape Cheikh xam na li ko TFM jëriñ. diggante bu kenn warta dugg la parce que concerné wu leen. buy signé contrat du ngeen ko fekke buy fayee ko du ngeen ko fekke li ñu ko jox ci ay privilèges moom tam mu yéeg fa télé ba yóbbu fa télé bi di téye drapeau TFM ci àddina bi yépp ak fi mu yóbbu TFM xam na ko. diggante bu xat la boo xam ni yoonu kenn nekku ci. mais toog amoo jugé boo def naan TFM fayuñu salaire 2 mois léegi yow noo ko jàngatee. ay animateurs yu perte yoo xam ni. tekkiwuñ démb tey tekkiwuñ démb ëllëg tekkiwuñ ko tey kenn bëggu la mel ni ñoom. ñi am problème mu salaire tiital leen mooy yéen ñii ne ci site yi di fayee ko ay fukki junni. yéen a am problème. pas ñun wax naa ko démb. may naa ku ne ci télé bi may naa la nga am problème ak waa télé bi wax ko amul problème parce que fi nga nekk. mais li ma nanguwul mooy ay nit ñu tekkiwul dara toog ci seen site internet. di attaqué TFM 24 heures guddeeg bëccëg ay animateur te léegi comédiens yi nekkoon comédien démb ak bërki démb tey léegi ñoo fi nekk ne ay chroniqueur lañ. te Sénégal nappante gi fi am laa xamul pour lan la da ngay jël nit ki rek affiché ko sa écran. ñi ragal coow ñëpp ragal ay wax tappet kuñ ci taf benn yoon nga xëy woote di jënd galaas. réew mi kenn da koo moom. kenn moomu ko. Pape Cheikh Diallo TFM la nekk. mais toog télé bu ñàkk programme. site yu ñàkk programme bay toog jël salaire u TFM 2 mois def ko débat. TFM di dégg naa léegi ñi ngi bëgg a dee ku la ko wax. mi ngi noonu moom Boy Fall ma yëkkati kàddu yooyu daal wane ni kon ku fi yeewu woon ñun la TFM jël na la di nga woo sa ndey mu saraxe laax ndax daal kër gaa ngay neex ba tey kon boog na gaa yi bàyyi wax loolu. bàyyi leen it di fay ku fukki junni ci site yi ba pare bu ngeen toogee di ŋaang di wax ŋaang leen TFM wadd. Modou nee na problème amul ca kër ga ña ngay fayeeku ma ngay dox ku sañoon di ñoom. mesere. waaw am na solo sax yi bu Oustaz Modou de wax dëgg yàlla dañ ko war a yar. il faut ñu yar ko ba yara di ko dool yara di ko niveau yara di ko fa mu yem daal foofu lay yem dafa yara di ko lool. dafa yara di ko. dafa yara di ko de. mesere nii de daa woo ko waxee moom. waaw dafa yara di ko de xam nga man sama waay la chaque jour maa ngi défendre. waaw. xaaruma ci moom mu woo ma ni ma merci si li may défendre. waaye dafa yara di ko lool dafa yara di ko ba sës si yara di ko fa mu yem àgg na sës na. mënutee plafonné nañ si yara di ko. gën a yara di ko Sénégal mooy Oustaz. moom mi Modou waaw. pourtant lu mu fi wax yara di ko. li mu fi wax lépp wax yara di ko la ndax ñun moomuñu juruñu jënduñu ba naan bu leen. wax mais yéen a wax ci télé. télé bi da ko moom. fa lay liggéey. xam nga son yi bu ñun li mu wax ne benn li mu wax du dëgg si li mu wax ni am na ñoo xam ne bu ñu leen xëyoon yóbbu TFM man wax naa ko barki dem nee naa leen TFM amuñu fitu woolu ma. ni ma kaay liggéey TFM ñimi wuñ ko. am nañu fitam kay da nga naan yàlla ñimi wuñ dañ amuñu fit wi Assane mii ndax dañ mën nañ koo jëlee si El Hadji Sa Ndiogou ak son bi mii ndax nañ ko woo jëlee ko foofu amuñu fit wi te man TFM mënuñu maa jële fii mënuñu maa fay. yow buñ may kóllëre ngay doxal ak ñun rek. non wallaahi du kóllëre TFM ma àggoon ni fay leen ma ni duñ ma fay. TFM waaw xalaatuñ ko
kon il faut que ñu xam ne nit ñi ngi tedd ñi ngi si jàmm te li mu wax ne ñu bari amuñu birig du dëgg nit ñi ngi liggéey lañ tolloog seen i birig ñi ngi defar seen i birig moom nag dafa dem ñaan Marème Faye moo ko wax ñaan président Macky Sall moo ko wax ñaan Aziz Ndiaye mu may ko terrain mu ñaan ko mu tabax mu ñaan tabax ñun ñëpp mën a ñaan dañoo ñaanu dañuy liggéey ñun ñaq lañu yaakaar Macky mayoon na ko oto miir ba daaneel voilà kon nag yow mënoo ñaan ñu may la nga tabax say kër di ko ndamoo ñun ñaanu ñu nga naan amu leen birig yow mi am birig da ngaa ñaan buñ neexee ñaan ñun waaw ñaan waaw yow say birig lañ la sa may buñ ko dindee mu jeex amul dara loo xam ne saw ñaq la ko may da ngaa ñaan di tabax di xas nit ñi naan yéen amu leen birig moom day ñaani jasneer sax waaw jasneer Marème Faye ñi deen daan may ay wëlis ñuy teg yow yaa ngi ñaan ba am naan ñii amu leen birig léegi ñun buñ ñaanoon am birig mais ñun li ñuy liggéey ñu ngi si am ay birig am na deuxième otom bu mu wane woon bëkki dem neen dañ ko koo may dama ne day ñaan bàyyeegut ba léegi ñaan lekk ku ñaan am koo xam ne nangu woo liggéey sa salaire xeeb nga ko du dara si yow da ngay wër di ñaanaatu nee na soxna Aïda Diallo moo yor daaraam ji Aïda Diallo waaw moo yor daara chaque alxames la koy jox xaalis bi pour daara Macky tabaxee Aïda ko yor waaw Macky ko tabax Aïda ko yor kër gi assisté ko tabax assisté yor dépasse yow nga bëgg ñoo fonto il faut que mu arrêté yi mu nekkee yow sa daara sax mënoo ko yor Aïda ko yor Aïda miy jigéen taalibe yi di ko jox ay addiya mu joxaat la ko même tabaski jot Aïda ko tabaski waaw nga bëgg ñoo fonto naan liggéeyi leen ak nangam bu la TFM doon fay lu baax da nga koccaatu lii ñuy jox soxna Aïda pour mu jox ko nga koccaatu kii bu mu ñu fonto waaye na arrêté yii muy def Sonia waaw ñun dañoo toog jàpp suñu mor sa njàmbur waaw mais di fayoo ko sa fukki junni nag waaw bu leen ko fon waaw dama ne dañoo toog jàpp suñu mor sa njàmbur ñoom ñoo génn fii naan fay nañ ñu fayee ñu directeur ba génn wax ak ñoom waaw mu nekk si penc mi ñu wax ci waaw Pape Cheikh moom moo génne wax yi Pape Cheikh mooma ak moom mi ak keneen ak keneen TFM moom ña nga xamante ni ña nga sa terrain ba di liggéey man gisuma benn reporter bu taxaw ne fayuñu ma waay gisuma benn journaliste buy tënk xibaar ne fayuñu ma ña ngay liggéey seen liggéey jàpp seen bopp moom Pape Cheikh mi am site internet am téléem di fa xëy di ñëw fii moo taxaw ni fayuñu ma 2 mois ngi nii ñu ne ko buñ la fayut lijjanti koog ñoom waaw kuñ fayut lijjanti koog ñoom mais boo taxawee si penc mi waxuñu fayuñu ma dañ ni la demal nga liggéey ñu fay la munta fexe ba ku ñëw si penc mi wax duñu wax ci moom lii muy jaay nag ñun ñëpp mën nañ koo jënd dañ koo defut nawle na xam ne nit ñi nawlootuñ ko réew ak oragan nag amul njariñ li am njariñ mooy amuk taalibe am yar ami teggin te nga xam ne am ñaankat nga nag sa lépp dañ la ko yoral ginnaaw yoral nañ la sa lépp nag ñi nga xam ñi ngi daan suñ doole liñ yor xeebuñu ko bul ñu ko xeebal waaw dëgg waaw fii nag ñu bëri buñ ko ëppul salaire ëpp leen salaire na ko xam waaw ñun suñu birig ñoo ko ñaq waaw na ko leer ni laa am na ñoo xam ne buñ ko ëppul salaire ñi muy xeeb buñ ko ëppul salaire ëpp leen salaire xanaa dañuy yem si seen salaire ñaanaatu wuñ waaw dëgg la ndeysaan waaw ñaanaatu gi la war a bàyyi te daaraam ji ginnaaw tabaxal na ko moomal ko boppam na ko yoral boppam ndax mënoo yor daara di fayeeku dongay daara yi ba pare ni diway yor daara Aïda Diallo yor daara Aïda Diallo yéen taalibe yi nee leen ko liñ lay joxal ñu ko ñi nga xamante defal ñu ko si jumaa yi defal ñu waa bu ko joxati oustaz Muudu mii mu ngoy lambaree waaw na yem si Aziz Ndiaye mi nga xamante ni nee na moog Aïda ba ici repose de ma ni moom mi ngi nii moom bu ñu monté combat yi sax combat yi mi monté Aziz baaxul moom day monté combat Assane nag da ngay xuloo moom kon Assane day xuloo gërëm waaye nag Modou day xuloo de Modou waxatul xam-xam Modou dañ koo tafsir loo muy xuloo font rek yow mënoo monter combat bu baax pare nekk Aziz di lambar nag yi ngay tànn bu ñuy jënd nag ya baaxuñu yow loo jariñ Aziz waaw baax na Aziz daa bëgg a teg pour nga kii rek waaye amul benn njariñ Assane baax na bàyyi li muy def na wax li ñu ko fa tegee bu ko manee ñoo ko dàq xuloo fuuf dañ ko gën a yaru rek d'accord joxe hélas Njogu booy di Modou Fall di nee na gars yi daal nañ birig sax amuñu ko maanaam defuñ ci réew mi dara te nee na li mu def ci réew mi bu doon réew mi yëpp ñu ngi koy def ni moom léegi réew mi départ maanaam daal wër di ñaan loo sol ak loo lekk ak loo naan ak loo dawal man daal question la Mouhamed Sen TV ak waaja dëgg TFM yow it lii question la journaliste si TFM ba dëgg la def tey de lii du question alaaji dama lay wax rek lii question li mu wax laa lay wax di laa yëg journaliste si TFM bi alaaji li mu wax laa lay wax rek yow koy wër di jaan nga ñëw déedéet loolu du question da ngaa jël li Assane kay yëpp nga daggale rek non Modou moom moo wax ni bu ñëpp meloon ni moom réew mi dem nee na gars yi amuñu birig amuñu dara voilà defuñu dara moo tax ma ni moom nee na moom mi nga xam ni day ñaan jasneer di ñaan birig di ñaan lépp nañ mel ni moom te ñu génne làmmeñ ci TFM ku fi say mbokk ñu ni jël nañ la nga saraxe laa kon nag kër gi amul problème nañ génn ci kër gi waaw xam nga TFM de
xëy ñu xëy rek wax ci maanaam dafa ñëw ci penc mi mu am koo xam ni dafay liggéeyee TFM yëkkati ay kàddu wax ni ñaari weer a ngi ni fayuñu ko waay loolu dafa nekk ci penc bi du dëkk directeur programme ba di buuba tamit génn wax maanaam mu mel ni wane na ni jafe-jafe am na ci kër ga waaye li nit ñi di def yenn yi jaru ko lii mooy wax ci TFM nag bërki Dembo Njaay dafa taxawaay boo xam ni daf doon wax ne ku bëgg ñëwal fii parce que fii la alal ji ne fii la lépp ne fii la salaire yu baax yi ne fii la kii nekk maanaam discours bi yàgg na am xam nga discours la bu yàgg ci TFM li muy wax nii waaw dañu xamut par yenn saa yi dañu dut xam ni dañu defe ne fa TFM nekkoon ci jamono jooju foofu la nit ñi toll te par yenn saa yi nit ñi dañuy romb foofu te doo yëg ni romb nañ ko parce que nit ñaa ngi ci leneen quoi mais nit ñi nekkatuñu sax ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll ni nit ñi xam nañ ni am na lu bari loo xamante ni bi yëf yi dépassé na ko te mais ñoom ñenn ñi duñ ko xam mais man dam bi ma ko dégloo jàpp ma ni sax ñiy wax lay tontu maanaam Pape Cheikh la bëgg a tontu ci biir wax ci quoi ni ma dégg non Pape Cheikh lay tontu lay défendre waaw loolu lay nuru nag défendre day nuru ni moom lay def mais déglul privilège yi TFM defal Pape Cheikh bi mu koy lim bu ko rewoon du wax lii maanaam boo loolu moo ñëwut ci wax ji mais maanaam loolu la lay déggloo pour nga yeggali ne waa ji bu doon gor la du wax ji mu wax ci penc bi bu doon gor la du ko wax waaw mais nag nëbb na jeu bi ba mel ni ñiy wax lay waxal te waxut ki nga xam ni moo génne wax ci kooku la bëgg a wax ni am na nu mu doon demee warta yëkkati kàddu gi ci penc mi mais mënu ko waxee noonu léegi nag day dal ci ñi nga xam ni ñooy wax ci ginnaaw bi mu waxee nee na ku ne ci kër gi am la yow problème mais ki ne ci kër gi di wax amul problème waaye ki ne ci biti waaw kooku la amal problème nag ki nekk ci kër gi la amal problème amut ak ñun problème de mais ñu bari nee na paa ba ëmb sànqalam de paa buy génn du ko fa ba kii di ba ne xam nga sànqal dafa am nu muy kiiwee parce que par yenn saa yi ay nit mën nañu ànd ba benn période mu am yeneen jéego yu tegu yoo xam mu am yeneen doxalin maanaam en tout cas wax ji du ñiy wax moom moo tax mais maanaam ñi nekk ci biir di wax ñooñ lay wax dégg nga privilège yi ñu ko defal ak fi ko TFM teg ak kii maanaam après dugal na ci biir tamit ak fi mu yóbbu télé beeg yooyu yëpp loolu mooy pour cacher yëf yi mais du pour ñun wax ji moomuñu ko quoi. wax ji Pape Cheikh lay waxal na wax c'est que pareen saay xam nga pareen saay dafa am nit ñoo xam ni dañuy gaarwaale il faut xam jeu maanaam léeg-léeg li muy wax. du loolu mooy jubluwaay bi. mais leneen li mooy dafa yaroo si ay jigéen moo tax voilà c'est que loolu quoi. dafa am ñoo xam ni maanaam Pape la bëgg a waxal. waaw moom la bëgg a wax mais du ko wax directement indirectement la koy waxee. da koy tënk voilà très bien. léegi nag bu ko defee nag ñeneen yor combat bi fekk moom wax na li mu bëgg a wax ba pare. mais loolu donc bu ko daggoon jox ko kilifa yi. waaw bu ko daggee jox ko kilifa yi ñoom danañ kontaan. très bien xam ni. si faay na sa waay. xaw na koo rey. moom la doon wax de. waxuñu de. ñi yeneen yi muy wax na. am na sens am na sens. ndax waa xam nga sa waay bu demee bérub YouTube mu ne YouTube yi nga xam ne fukki junni la ñuy. ñun waxuñu. waaw loolu may wax ne Pape même boo demee fukki junni donc nga mën a am ci scène bi. am na sens kon nañ ko bàyyi. non dafa ñàkkal fayda sax affaire yu YouTube ak yooyu. waaw ñàkkal na fayda YouTube waaw. wane ni te ñàkkulul fayda yalwaan bi muy yalwaan. pourtant wax nga dëgg de Pape Cheikh amoo bi si YouTube mu ne YouTube yi nga xam ne duñu dara. fukki junni la ñuy fayee. noonu la ñuy wax lañ ko defal lépp teraanga jiñ ko ji yëpp muy wër naan fayuñu ma ñaari weer dong. ñaari weer dong muy wër naan loolu moom li mu wax ni bàyyi leen kii ñaari weer dong la fi wax. waaw. ñaari weer dong muy wër naan fayuñu ma. d'accord.